njoko njoko ngir po ziara nun no pa pa dak na nun wati wani kontan na nun we nga abonné ku j'aime bien mais yo ki dole rek xena so gaté itam abonné ni yal na tv comme né bi tanu sax sour metna talan gi kamo njege ñaw fu gum refena njege ñaw xane nga remé ke men danan men champion les la gazelle bu gitir Ousmane Saran ané té mbi di jot ten fu akhlun ten ni néne ci ñum yo ka ngay ka ko rek Ousmane Sibn Nafou so go ko ma jone question comme né démé ta Ousmane Sibn Nafou ngor waaw merci mna fop ziaré fop wasimo len surtout ma world game quoi ndem na mi fo ndefer na mi dék net na nak yé ken ta fop simna bop donte simna gigiti bop parce que djigem lengue refena den quoi mi simna den bop kino kino den fan bop bop simna dal wasi mo len machallah ginaaw le gars la gazelle simna bop pare a tout fop wati way dina content nan no bax surtout merte genn kama gitir kam bafti nga ma ka ndug kan question ge ano def la gazelle fu la gazelle xare be kin ni ndum ba xane hek tuwa competira fu ngor ge na ma ndum rok dong bo xane o faté api le no ga waaw ndum la gazelle mom vraiment gaga am djigte content ba nga ton ko te ko am parce gago di tangan gon ni presque depuis 5 mois bu ni waaw la gazelle vraiment no texte ta quoi nana no texte no texte texte waaw la gaga ni quoi am djigon be te felam vraiment te mala mit quoi ñom mom vraiment ka def gi anona ka def kam boy le kam ne djuba quoi nga ga demé kon donc ka def gi anona kam bugin kam xey ñess vraiment dé tamul leg mo di ram bu goten dag mom ka passiré passiré waaw kon bugu ñom tébé kon kam ñom yo bugu ñom kam xey ñess te wagin waaw kon la gon la gazelle ka lay kayo ka felong u binun da nanet menu kin ge te menu leng wo so wa en ko of rek bin wonen tum ge wow d'accord Ousmane ingi oren me ya tok me ro token papat ge parce que ren mom d'après game jot mu fuddu la gazelle ka sa tiapo da ko mat te kam fuddu da mi sax mo yim game rok mu jom ren ille lam tangu gene xari waralen fu xari garder khata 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 Ousmane ren tret token tum ge carrément comme ni rok tok nan xi da mbaf na wow gaga yi bondi ki tan question bi ram parce que dit ngane gundwak dit la gundwak la ne bu dit ren quoi ene gundwak kam rigi sa préparer entraînement le bu diano quoi gero ga fi ren nay nga rop ina djig galang kor quoi gaga tay quoi di ma food ne war dina quoi mais inshallah rabbi ro ga fi ang taw ver sek ne gi ndaga yo Fatima din na jam xana djig nenan na quoi ba fot ngol ga ci mo djige problème c'est que néna nga ra xana djigné nan na xana djigné nan Ousmane ka ndara ndiom inshallah mais boy wax Ousmane dama tole ye nga xekete def na de di dim gaga hein mi hein di dim gaga wel di dru gaga billahi wallahi ko rangene wa de mo genn hop genn mom genn hein leg mo yeram genn gaga gyo billahi wallahi ah eso ba nga xator do xaxa saki ina mars kanara genn tuu fi rendan Ousmane Guenwa mais boyax wax parade digi def entraînement en taxam meme ke ngaskiran er nu garona meno do bal ngaskiran nem lay be lam ci mafiane fop ala ten dig digis la wala entraînement mom en do ngi ref pratique quoi d'accord kon saison bandal itungo Ousmane narro fu ko rati kiru den dara inshallah est ce que sorti pour de magi wuren ren j'espère fi am trois sorties trois sorties wow première sortie ñak demi finale deuxième ñak première nek waaw na ina ya ne roga demi ya ne demi na ko ne tabu demi finale te def gag quoi ñom ni mujjé fad wow mujjé fad quoi ñom 22 wow d'accord machallah nagam Ousmane ren kon sorti gi meye gentu la galankor yi bok dong ba galankor pa e rek bare de jakat non non rede jakat ena ñak da préparer rek wote def quoi té rede ke geno do physiquement quoi non non geno dim physiquement quoi té mystiquement encore non non gagi geno dim d'accord ñu gon la kat Ousmane est-ce que djigu moyen est-ce que djigu temps jot na andon ana wa permettant trop kam jom deug ye une ko roje din ta est-ce que Ousmane djige ci ala la kas ganono ka xagnan jom si si ram parce que odit ngan bo mavrikel samedi dimanche ro ka fait lundi wara ta kon kon donc gaga yi ena tane wa nga ñaka permettre wa ko sino wa ga fi ka compol lundi jema djig samedi dimanche wa kirot no wa kirot ko normal dina quoi
kon mbale Ousmane dal tiangale yak nañ ñom waaw din pa din pa waaw din pa rajige may jang na gi quoi may jang na place quoi d'accord est ce que Ousmane xey boktel financièrement mystiquement une genine comme geno xana ko lo ngarem fi in wo kat ñomik wala fi nangam fu nangam ama geke bat ten ñom nek nangam fu nangam est ce que Ousmane jige gene comme ça maison théâtre dogna waaw est ce que jiga yo vraiment jigay ma jigi andona ngeen wa pour mbokit ngo absolument jiga de est ce que waag itam waxay topa den pour te mbokit ngo inshallah wala me topa den waay topa den kon mbale Ousmane kon joti te waag manke mais refé pour boktel arrête yo waay todel yo me todel mom vraiment me todel pour ndiomne waaw est ce que Ousmane famille abouktane ndiomne jigele waaj na ale Ousmane pour être jigele fi ka nga le Ousmane pour est ce que gaga jiga non gaga mom xeyno de tangan première fois rek quoi mais mère fena mom waaw mère fena dal gi yokna dal wa ma lay ni ay yok quoi mais yok tena dal mère na xane wi no fu la kat ndiobi waaw d'accord kon Ousmane mbale Ousmane kon mbirine mère na mbirine parce que mbir mom fokk jot dig fokk itam fami of awaga d'accord que ni ku ndiom ko awaga baf ndiobi dig ya dox kaman mbale wi lengi teful Ousmane tref xar école mais est ce que geru ge carrément xana xa école top ñum wala xana xa ñum top école geru gaga xari mo ge quoi non parce que ana sport étude den yoon waaw d'accord nin par mais vraiment ñum mom jëm ge mo ñama ten kamat me refon xane même refé ma refat jëm ge mo ñama ten kamat mais est ce que Ousmane ge itam ñum nekki top ngaan a wajik te ge bugna adno 100% kina wag na wag go kina id nan jom wala go kina helwanu jom magam te gum gidal te fo ga xanu jigin inshallah rabbi do gana ci ta jom fo wudu ni waaw d'accord le ko rax kam nanti la Ousmane ak geng andim xa boye hene da ngata ay andim ja njay wala boye xey tax ak geng den kam jom ka dida parce que andim xaar fa xaar mi gene jumi taxam ko am le Ousmane geek fokum la am tun ten a kon wo jigaawu no dida kam jom quoi ame habet le yugaagi jom mi mbakam ma jom fi ka boy tan drapeau ni gaga rafeles me ni mo de tokin bu tara fat waaw gaga digi me comme me na mom digi tam dit manam wa ni nga ga mbir kaman bu dit gaga way digi parce que lam parce que mi diga ma staff diga me na conseiller am gor gen mi ge ko rokan kam jom di ba de tokin waaw gag a chaque fois comme numéro tan ko yi mum ba may tayo na ko mi waaw dene ci kela mo zambe mo to mbote kam xala ta gi dem dal conseil dal ke conseil gen dem dal tem nan dil wa sa ko ko dem bizar yo xane kam yu at resultat ma sha Allah gaga ref mafia ndik Ousmane lamit ngo est ce que comme wo fu carrément jiglu sey ken anon ana jigu boy wax anon an tey kañe ngu ñew gaga non dina topa mo top ci ngi xam ngay ci c'est que li nga men ngatna te ñi jige jigru itam andona sey kan mi xam nono o ñeen no ñom rek yi hein ñom rek yi waaw ñomin te taxam lam tong kam ñom bo xane tem lam tang jëmi watti na hein waaw d'accord mais est ce que jiga andon an na re c'est que gem batit na tout top ñeen anda jigru xuy topo nga ñeen non non vraiment jigué topa ma ngi est ce que jigay tam topo na ñeen waaw yo gaga yi tawajik bu ndiki rek awajik bu ndiki jomine rek jomine kon jomine kon jomine d'accord Ousmane est ce que jigue relation fu prigue anono te ndef ñe ñaw a jigue relation prigue anono te ref gitir surtout champion makret kam gitir way sali simnono de passage ref dangote saliw est ce que Ousmane jigue relation venet men dina lamt loxa din kam geneu gene non zaline waga grand wa waaw birgi jangé nak digam bo jund relation mais digam sax ci magé ke digam sax wax ci magé quoi modi tangan la plupart gitram quoi mais comme ailleurs mom comme joxo ci sax awra relation tafoul né mais buntul jomné maga dey kon Ousmane mbale rokon kam jom digité xari digim xari digim ko lakas jomi yoxi buñ digam an gagaru na watan kam taflan ku waga xoyra fa digeleng we onane ta waw gaga def sport d'accord mais est ce que mais carrément we onane ta yum nan ta comme pirgué di foot relation carrément bu digawu den nané wal wi de la wudé
wata ngitir nonu djegge d'accord Ousmane khata ge kam djom te an fe de ren walum table technique walum CNG wala walum promoteur gëna organiser atium ge fa Ousmane ge te po an dal djegge wa degam fa tan te sansé comme ciot ngi ordre len Ousmane sansé djom abey parce que djom nek ko dina ngou fa parce que c'est super tellement top wa ayo Je suis venu à la maison. Je suis venu à la maison. Parce que tu as le samedi de Kaltafé, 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 tu as le Parce que je suis un peu plus de temps. Nagam kon of olé fatou dim lo xam bo yaxé parce que ñomé dum bug yo té té yakar yo anda ay ki mékim so mam tu kumul saké naré té tous réngé xitanto ci réng pour djib dolé a wag ñama fé tous yéngolén ku tegar o bug na xagn gaga totalik yogna félé mbok tu den saxo léngol wéng daanu na parna mbok tu den saxo léngol Ousmane xari ga xalaato né xélof ti domon kam djum té lamit romu tento djig wag innovation kam waaw gaga Je suis un peu plus de temps.
organiser na ñum nga ci ru ma ci ru ñu nga dugg ci quoi waaw la nga gi tam ko ñu ñu fa rank kam ñew kon ngor ge ma yu gene bir ni sax fa ni ginen sax tun ñu ma gari parce que pir gi sax sa ak dom be animé o ñum rek naga nga ji ngana fu nun ñum ref ki ma yi tam xana wa da tik tiké bu ko do xek ba fet no mala dam licence wala dante comme gari déposer a gari ñomi wa ga na xana ni chaal itam ene ni bu ko mo fa dara tam bayu yakir neene wala mbokir me at ko ron jomo at ko ron jomo kharam na sansu mu khatin ousmane atag torti ka fo ngor wa ngor gi mom vraiment ci gim dabi del quoi am parce que chaque jour de nouveau ngar na mi ke mon courage am mbokke ko mi entraînement de wa conseil gen de nit wa kelo de nit ga gi tam ngi anou na vraiment ta encourager am dir quoi wa na ga de d'accord kon me ziara nu nu pax watar nu ko xejing ki patone te wa ko tam bu xane ziara la fim la yitim la fim la champion yi fim la cior ko champion ma ah wa sa la fim la habet kan emission ne emission de xeja manam gi mu ko dare me ka am gi waram lay tu ma leer ñom dina ak ya bi ko xol fim la ko kam ta ci fa tak ta ko tak do fo ay ndima ko mu gej mom jaade ni da ñom dal bu gar mi da mi ñum lol da koy ya Ousmane dem xel de conseiller ok tan atrama do do rek mo ko am sax kare la kan grebe na ñu ñe na dem ya da ko ma ko am dal tousu ma en wen conseiller ko ma sha Allah do wa ko ma wri ya ni se te koy wara ginay ba yarana ko xey no jangota jangala ta ko rogal ya ngat na pingina ta ingima ko rek jom ro ta ko gima ko ko gi ngir manam siya sa tan wa gam ma ro ko ko wara gim manam dara bo le kam war na nyaam ni jigin tusuma en gaga ko fe ko Ousmane Sarr la gafet ni lay mom rek kambele ro mere te ten kado do inshallah bir mak khabat kan emission ni Djili Sarr bat kat émission nek té anon té mbit di yo fu mbir mak né non tref Ousmane dé wa ma lem ñu essayé ko sax bu bat ma tan volé ma né essayé ko kam bata rek né dañ ko la volé ko té lem na tref essayé ko ya gara ma té ya mi ko da wa ma lem né bi mari jaar bi ma ci jaar da gara ma ba mer gar me tamit dina re telephone tout temps kam ko se al tout waaw bu ga mi tamit tam sax yo kom sax yo le sax bere ma bela tam bel day ye jot dal ma sa de sam ne ka an ter ma sax wa ma gar ni ke je re je ci courage ni wala ci courage den ma dal kon nak ni ci gan ngay tim sax ni garawe quoi ñu tan dal pata gay na ci sax jour waaw malle we katam bu gaami waaw ka ga som ta am gara gar men tan ngi antara ma waten me re me ngiri mu dole ko la ngiri mu antara ma ngi kere be ci jess wa gam dama na ko tar ci jess ko ni kam gari me tabas ki ngi dira wa na ko jox ni ndax sa ñu ngi ngiran ma kam ka dwa ga jess ko ni ngi ben to la mo se in Ousmane kon fi nga nak ka ay min kamine emission bi benen yon in champion la kas encore comme ne watta Ousmane kon jere ngene jefa ngor ge bu benen inshallah.